asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waa groupe Sopp Nabi 100% Hadji Mamour Gassama ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di nuyu mboolem membre bu nekk ci groupe bi rek ñu ngi leen nuyu di nuyu al oustaz Hadji Mansour Dieng borom ruuxul adab nuyu mboolem oustaz bu nekk ci groupe bi rek ñu ngi leen nuyu ak mboolem membre bu ci nekk ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen ziar ci xew-xew yi fi jot a jàll màggal geeg gàmmu geeg yëpp rek ñu ñëpp di ñaan yal nañu yàlla ma ñu yàgg a fekk ay at yu bëree bëri ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon su ko defee rek comme niñ ko daan faral di defee rek di jégalu nag ci géej dugg gi xew-xew yi fi jaaroon nag yooyu yëpp ñu koy jégalu bu baax a baax kon su ko defee rek xanaa comme niñ ko doon faral di defee sunu téere bii di Xilaasu Zahab bu Seex Seydil Haaji Malick radiyallahu taala anhu su ko defee rek ñu ngi woon ci buntu bi nga xamante ni mooy buntu juróom-ñeenteel bi di ci tudd li nga xamante ni mooy tàmbali waxyu bi ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di tudd lenn ci li ko yàlla yónnee kon su ko defee rek ñu barkeelu wàcc rek ci jégalu nag bu baax a baax ci géej dugg kon su ko defee comme ni ñu ko waxee woon rek su ko defee tey ñu ngi war a dooree ci bayit bi te mooy waqad aral waxya xaqan baadu mastaratun miiman wa kaana rida fi gaayatil wakami yaalul jibaala muridan ramya jussatihi xusnan ilal ardi lawla ruuhu zur raqami kon su ko defee ñu ngi yemoon ci wa kulluha li rasulillahi kammalaha rah maanu laa tasalan ma xaaza min xikami kon ginnaaw gi ci li ko jiitu Seex Seydi Haaji Malick radiyallahu taala anhu waxoon na la ñi nga xamante ni mooy martabay waxyu moo xam yonent bi da koy gis day gis Jibril wala mu dara ko koy wax wala muy waxante ak moom wala sax ñoom ñaar ñu daje mun la woon yooyu mooy maratibul wax yi mun la woon nag yooyu yëpp yonent bi amoon na ko kon su ko defee nag tey mu lay wax benn xew-xew mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko yàlla yónnee ba mu commencé kaa wax waa Màkk dafa am benn jamono mu jékki-jékki nag Jibril ñëwatul yonent bi nag am kersa trop parce que ku ne woon yàlla moo la yónni ñu weddi la nga dem ba ci biir la daan dikkalu la yonent bi nag ne dafa am ci loolu kersa ba daan na xëy dem yéeg ci kaw montagne bu demee bay sànneeku rek ngir xaru ci waxin su ko defee nag Jibril ne ko yàlla bàyyiwu la tey nag loolu la Seex Seydi Haaji Maalik di wax moo tax mu ne la waqad aaral waxya mu ne la wax yu nga gaar na waaw mu ne xàqan ca dëgg-dëgg baadu ginnaaw ga masaratun ab diir wax nañu ni mooy ay bu ñu ne masara wax nañu ni ay mooy fatratul wax yi ay xubita anhu Jibril baada an balagahu an nubuwa fatratan mu ñu ne ci jamono jooju nag yonent bi dafa jàkk ba nga xamante ni dem na sax bay bëgg a xaru moo tax ñu ne nag am nañu wax ne ay fan la mais Seydi Haaji Malick ne am nañu wax ne ñeent fukki fan la kon moom ci ñooñu la ànd moo tax mu ni mii man ginnaaw ñeent fukki fan waaw waa kaana nag nekk na arrida ca ñu gërëm ko tam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi gaayatil wakami nekk na ci doytalu njàkkare waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di nekk nag ci doytalu njàkkare wax nañu ne nag diir ba nga xamante ni moom la wax yu nga arrêté wax nañu ni ñeent fukki fan la soo demee ci tafsir Ibnu Abbas loolu la wax kon su ko defee nag yaalul jibaala muridan ramya jussatihi husnan ilal ardi lawla ruuhu zur raqami waaw kon su ko defee nag bi loolu amee nag yaalu daan na yéeg waaw mooy yasadul jibaal yonent bi wax nañu ne da daan yéeg al jibaala ca montagne
muridan muy aji nam ram ya justatihi sànni jëmmam ja xusnan nag ngir njàkkare waaw ngir sànni jëmmam ja ilal addi ca suuf sa xusnan ngir njàkkare wax nañu ne daal law la ruuxu bu doon tegoon ak jibril alayhi salaam kon daal zur raxami kon yonent bi wala boog zur raxami gay boroomu cofeel waaw jibril daal ñi nga xamante ne moom ku sopp yonent bi la wax nañu ne daal bu du woon ak moom wante heure bu demee daal ba nam ma saa nekk ci suuf rek wax nañu ni jibril alayhi salaatu wasalaam day ñëw ci moom ne ko yaa muhammad innaka rasulullahi haqqan fa yaskanu li zalika jashuhu wa tuqiru nafsuhu su ko defee nag jibril day ñëw rek ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallahi yàlla bàyyiwu la de waaw yow yaa yonent bi yàlla bi waaw su ko defee nag yonent bi daal di dalaat mu ñu nag ginnaaw loolu nag wa baada za anzala arrahmanu xaaliquna yaa ayyuha habba yad'u munziral uzami kon su ko defee nag mu ni wa baada za ginnaaw loolu nag waaw mooy ginnaaw gi nga xamante ne nag mooy fatratul wahyi bi ginnaaw bi mu passé nag anzala wàcce na arrahmanu sarijata mooy yàlla xaaliquna kay aji bind sunu lu mu wàcce yaa ayyuhal mudassir waaw mu ni mooy yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir bu ko defee nag habba mu xaraf moom yonent bi mooy mu commencé min afaali shuru yadu di woote munziral uzumi wooteeg aji cofeel am na ñu wax ñu tamit al uzumi bi dam min ayn mooy usratu rajuli wa qabilatuhu jamu bi mooy uzum am na ñu wax ñu nag uzam mooy al musaxixul mawadda waaw mooy ñoo xam te ni mooy aji sopp di cofeel kon su ko defee daal ginnaaw bi loolu weesoo nag yàlla wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonente bi yàlla bi nag jugal nga waaraat waaw kon su ko defee ginnaaw gi bi yàlla wàccee yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir su ko defee nag ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag commencé jug di woote su ko defee nag ñi ko njëkk a gëm gi muy woote ñu ngi la Seex Seydil Haaji Maalik radiyallahu taala anhu di wax su ko defee moo tax mu ne la xadijatun wa aliyun wa ibnu xaarisatin wa man bi daawatihi usmaanu zu salami summa ibnu awfin wa saadun wa zubayru wa tal xatun ka usmaana fi l islaami wal imami kon su ko defee mu ne la xadijatun mooy xadija di soxnaam mu ngi ci njëkk a gëm ci jigéen moo ko njëkk a gëm ci jigéen wa aliyun ak ali ibnu abi talib wa ibnu xaarisatin ak zayd ibnu xaaris wax nañu ni huwa awwalu zakarin aslama baada aliin radiyallahu anhu taala wax nañu ni moom ginnaaw aliin ci xale yi moo ci njëkk a gëm wa man ak ka nga xamante ni di daawatihi ca wooteem nga Usmaan zu salamin aji tuub la aji dugg ci islam la wax nañu ni man googu nag mooy Abu Bakrin Saddiq wax nañu ni mooy ibnu abi Quhaafa wax nañu ni turam mooy Atiix ak Abdullahi ibnu abi Quhaafa moo tax Zamaxsari nee na dañ ko daan dàkkantalee Abu Bakrin li ibkaarihi alxisaal alxamida ngir li mu teel a am ay jikko yu nu sant wante walam yakun fi awlaadihi man summiya bikran amul benn doom bu tudd bikr waaw wala ñu ko daan dàkkantalee baayu jànk bi ndax soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp doomu Abu Bakrin Siddiq moo ci jànk mooy Khadija wala boog mooy Aïcha Seydi Hadji Malick dina la ko wax ci xilaaf ci biir soxnaam yëpp amul kenn ku mu ci takk mu nekk jànk lu dul ki nga xamante ni mooy Aïcha wa ma tazawwaja bikran kon su ko defee summa ibnu Awfin ak ki nga xamante ni mooy Abdurahman ibnu Awf wa Saadun ak ki nga xamante ni mooy Saad ibnu Abi Waqaas wa Zubayru ak Zubayru ibnu Awaam
wa talxatun ak ki nga xamante ni mooy talxatu ibnu ubaydillah bi tasxiir mu ni ka usmaana niki usmaan ibnu affan kon bu njëkk bi mooy usmaan ibnu amr nag ni beneen di mooy usmaan ibnu affan fil islaami ci islaam wal imami ak mbir ya wa amirun wa saidun ma ubaydata abdullahi ammaaru subbaaxun ilal karami wa kaana da'watuhu sirran salaasa sinin nayaalahu inda daaril arqamil xazimi kon su ko defee nag ba tey mu lay wax ci ñi nga xamante ni ñëw njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee mu ni la wa amirun su ko defee mooy amir wax nañu ni mooy abu ubaydu ibnu jarrah su ko defee moom tamit ci ñu njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk wa saidun ak said ibnu zayd ibnu amr ibnu nufaylu ibnu abdul uzza ibnu rayah ibnu abdillahi ibnu quraysh moom tamit ci ñu njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk su ko defee maa ubaydata ak ki nga xamante ni mooy ubayda ibnul xaaris ibnul mutallib ibnu abdi manaaf kon su ko defee abdullahi ak ku ñuy wax abdullahi wa huwa abu salama ibnu abdil asad ibnu hilal ibnu abdillahi ibnu amr ibnu maxzum ibnu yaqza ibnu murra moom tamit ñu njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk moo tax Seydi Xaaji Maalik nag ne la ñii ma la wax nii muñ la subbaaxun aji jiitu lañu ilal karami ci tedd nga mooy ñoom ñii ñoo jiitu ci islam kon su ko defee xadijatun mooy mubtada kon su ko defee subbaaxun gi mooy li nga xamante ni mooy di xabarul mubtada boobu kon su ko defee nag Seydi Xaaji Maalik Si di la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diir bi nga xamante ni moom la doon làkkatu ci woote gi bi woote gi di soog a am diir bi ñaata at la woon diir bi nga xamante ni ci la doon ñuy làkkatu di nëbbu islam parce que boobu islam amagul doole moo tax mu ne la wa kaana da'watuhu sirran salaasa sinin na yaalahu inda daaril arqamil xazimi su ko defee mu ni wa kaana nekk na mooy ay wa kaana baynama axfa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amrahu wastatara bihi ila an amarahu llahu bi izhaari diinihi moo tax mun la wa kaana nekk na da'watuhu wooteem googu mu daan woote sirran ci yellu nag mu ñu la salaasa siniina ñetti at la woon mu ni yaalahu woonaa kentaan ñeel ko inda daaril arqami te kër ku ñuy wax arqam mooy ibnu abil arqam wasmu abil arqam abdu manaaf ibnu asad ibnu abdillahi ibnu amr ibnu maxzum wa ummuhu umaymatun am nañu wax ni nag wa xiila safiya ñu kan naa aba abdillahi wax nañu ni moom arqam moomu bokk na ci ñi nga xamante ni ñu njëkk ci islam war nga ni moom tuuboon na ci lu yàgg moo tax nag woote ak yéen la toogi di ñuy nëbbatu ñoo ko doon defee ci këram te di xaaja maag nee na nag alxasimi kay aji tabe ci bakkan tayyibin nafs waaw mu ne nag watudu al ana daaral xaysuraani wa sax buhu ala wajalin lillahi rabbihimi mu ne nag watudu def na ko woote waaw watudu def na ko woote def na ko woowe al ana léegi nag daaral xaysuraani kër xaysuraan wax nañu ne xaysuraan moom benn jibéer la woon boo xamante ne mu ngi bokkoon ci xalifatul abbasi yi wax nañu nag wasaabuhu saxaaba mi mu ngi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono jooju ala wajalin ñu ngi nekkoon ci limu wajal boo ko wàññee nekk fanweer ak juróom-ñeent
waaw juróom benn la jiimul nekk ñett laam gi di fanweer waaw muy fanweer ak juróom-ñeent kon su ko defee nag lillahi kawteef ñeel na yàlla rabbi yi ñi may seen borom su ko defee nag foofu la ñu nekkoon di làkkatu diirum ñetti at ñu ni Seydi Hadji Malick xanaa ñoom daaw ñu julli mu ne ankay daan nañ julli de wante fañ daan jullee moo ca xur ya moo tax mu wax ni wala yusalluuna daaw ñu julli illa fi shihaabi lu dul ca xur ya iza mashtadda saa soo demee ba xam ne tab na nag musurun ak jafe-jafe fa yusrullahi jàppandalu yàlla fii amee ni mu ngi ca kanamam mu ngi ci njëkk mooy inna ma'al usri yusran rek su ko defee nag ñuy dugg nag ci xur ya buñ ne shahab mooy jam u shahab bi kasri shin al mu'jama al munfarid bayna al jabalayn su ko defee nag ci diggante xur ya lañ daan dugg daan julli wante nag yàlla dem na ba def diine ci tasaaroo ba fu leen neex taxaw julli kon su ko defee nag ñu yem foofu wa axiru qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ذكره ذاكرون الله قد ذكروا